fi lek ay fan rek gouvernement bi dal di delu ci ay activitéem gannaaw buñ ko dakalé diru ku wèr ak lu tek mbeun mi njangal mi wèr gu yaram bi don ay urgence buñu sekkandu ko ci soxna si don responsable ci mouvement tekki buñ wara gëna barakaay moy inondation bi moy mbeund bi ndaté ñom ñi ngi dem vacances ci période bo xamné sénégalais di nek ci mbeund déjà lolu problème la ben donc inondation yi mbeund bi il faut ñu régler problème bobu ñom légui def na lu upp ñetti at ñi ngi fi di gouverner defo nañ fi un programme décennal pour résoudre le problème des inondations mais so xol ak programme bobu ba légui sénégalais ñi ngi ci ndox bi ba légui day mé na nga def ben djéko ci kanam delu wat ci ginnaw so xolé suñu doomi déjà école ubégul way commencé ñu tiit man dama yaakaar ni ci ñëlbé ci mois de février bi état ak syndicat tok nañ waxtaan ba trouver accord bañu sax daa dé mujj sauver année scolaire bi dama yaakaar ni dañu wara togaat ak syndicaliste yi waxtaan ak ñom pour ñu mëna sauver année scolaire suñu doomi mëna jàng andi ay safara ci jafé jafé askan wi gouvernement bi musu sé jokk buñu sukkandiko ci responsable AFP bi né ngeen graf bi nga xamné amon na fi gouvernement bi jël na lépp luy matukaay li nga xamné ni mom la lambo pour que problème yoy ñu mën ko régler ala kulli aline ministre des finances wax nako ministre du budget wax nako gouvernement mënul tepp tay régler problème yi nga xamné mo nek ci éducation yépp lépp lo gis dafa am nga xamné non lañ koy doxale te japp na né ñu ngi ci yoon bu baax demande sociale fokk na né bo jëlé walu denré yi tay ji gouvernement réew mi amul dara lu fi yokku amul dara lu manké nit ñangi dem ak dik bo xolé walu inondation yi ren gis ngeen ndox mi ni mu beure té fi nga xamné fa la nit ñi daan gëna sonné ci walu inondation gis ngeen djégo yu am solo yu nga xamné gouvernement bi def nako laaj bi samp nak modi ndax gouvernement bi wona mëna dem vacances ci jamono yi so sétlu amna ño xamné wara lañ lañ ñi vacances amna ño xamné ñi ngi nekkon ci terrain di liggé donc ñom luñu fessel ci sen vacances ñu loolu lañuy gis waye vacances ci bopam sax man mom mo amul solo amna ñu nga xamne ñom non lañuy doxale ba diw su fi nekul diw dana ko mëna remplacer te gis ngeen en tout cas pendant période bi yep ministre yaangi won ci terrain bi premier ministre mi ngi won ci terrain bi gis nañu ministre bi yoré walu inondation yi mi ngi won ci terrain bi walu mbandi gis nañu ministre de la jeunesse wërna sénégal gi yep ñen ci askan mi itam di addu ci bobu le laaj man da ko deug yaal buma sañon du dem vacances ndax dekk bi li fi nañu war ko régler dafa bari ah jang bo gis kat amna alar ba fa ñu dem vacances ndax ay nit lañ xam nga ku liggéey atu yalla war nga am ben temps bo noppale ko dekk bi nu melni je crois que même du ñu jël vacances war ñu ko gattal quoi ah et puis il y a tellement de problèmes à résoudre mu melni gouvernement bi amna liggéey bu koy xaar lu ci melni banlieue bi nga xamanteni ni mbënd mi mu ngi koy sonal enseignant yi wara dem graw ci ubitek l'école bi waye itam wërgu yaram bi nga xamne dafa soxé ci jamono yi le